association Legal People tey ñu fii seen Fouta c'est si koo xamante ni kenn du ko présenté mu yëngu ci wàllu faj wàllu seet wàllu ñaan muy kan muy Thierno Ahmadou Tidiane Ba Thierno Ahmadou ñu lay nuyu di la bàyyi ñëw askan wi. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel bu baax fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak bitim réew di ñaan yàlla tabaraka wa taala yal nañu yàlla boole defal jàmm defal ñu tawfiq defal ñu mucc dakkal ñu feebar yi ak balaa yi feebar bi nga xam ne tey moo fi nekk te mooy coronavirus yal na ko yàlla jeexal bi jaahi rasulillahi di sant yàlla bu baax di leen nuyu nag di wax ne alhamdulillah ñu ngi kontaan ci seen ñëw fii di commencé waxtaan bi tey rek incha allah xam naa ne balaa ngay dugg ci question bi ma ñëw ci li ma bëggoon jiital mooy ci suñu kilifa diini yi ndax jamono bi ñu tulle nii jamono bu doy waar la kenn ku ne yaa ngi wax ci ñoom loo xam ne doy na waar lool amoo ci xam-xam amoo ci yaqin amul teggin te loolu waliyu yàlla kenn du ko def noonu yàlla dafa wax benn xadisul qudsi nee na man aadaali waliyan faqad azantu lahu bil harb ku ma bañal benn waliyu rek déclaré na la guerre man may xeex ak yow du waliyu boobu waliyu bu mel ne Cheikh Umar al Fuuti radiallahu anhu nga xam ne lu mu def ci islam bi ak ci tariq bi yaatu na lool macha allah kooku bugga ko rek moo war nga santa ko nga ñaan yàlla ci barkeem yàlla defal la sutura yàlla defal la jàmm sàmmal la sa diine sàmmal la sa islam wante dangay dégg yenn nit yi ñuy wax ci moom loo xam ne doy na waar lool ba tax na koon suñu sax la Sénégal fii la bokk fii la juddoo fii la defee lépp di wax ne ku mel ne maam Abdoulaye Niass radiallahu anhu kooku tamit waliyu yàlla la fan yi sax maa ngi seetaan benn vidéo boo xam ne benn waay moo ko def naa sama benn mbokk pël xam naa lu ma wax di ci amul xam-xam rek léegi muy wax ne muy wane ay waliyu yàlla yi maanaam yi nekk fii mel ne Cheikh Umar mel ne Cheikh Ahmadou Bamba ñu mel noonu ba mu wane maam Abdoulaye Niass wax ne kii de mu ngi tàkk téere ci baat gisoo benn wali ci wali yi mu tàkk téere kon loolu dafa am lu muy junj mën na am dafa ni muy waxee daal xam naa dafa bëgg wax dafa am manquement bu nekk ci moom te xamul ne téere yooyu lan mooy sirru bi lan mooy sakkere bi téere yooyu ma Abdoulaye Niass bi mu demee Fass Cheikh Tidiane radiallahu anhu ziyaare ko dafa jëlee foofu ay per ci kuru Cheikh Tidiane yi jëlee foofu tamit ci karaw Cheikh Tidiane yi bi mu ñëwee nag fonk bi mu ko fonk loolu moo tax mu def ko ay téere tàkk ko ci baat bi te loolu tamit daf lay jàngal ne bu dee am nañu bañ téere ñoom bañuñu ko téere bi na nekk alquraan nekk téere bu sell su boobaa dara nekku ci ku mel ne maanaam soo seeti ci seen njaboot rek nga xam ne ay jàmbaar lañu Cheikh Umar ma Abdoulaye Niass seen njaboot rek nga xam ne ñii ay wali yàlla yu mag lañu soo seetee ku mel ne suñu maam Alaaji Malik radiallahu anhu ak njabootam nga xam ne ñoom li ñu liggéey ci tariq bi ak ci islam bi rëy na lool kuy wax ci ñoom war nga wax ci ñoom lu rafet lu baax ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu ak li mu def ci wàllu tubaab yi ak diine bi ak lépp rek soo ko seetee ci njabootam nga xam ne kii ak li mu bind nitu yàlla bu rëy la macha allah lépp lay wax ci moom rek war na rafet kilifa diine yi des yépp rek bu dee ci qaadiriya bu dee ci laayiniya bu dee ci ñeneen ak ñeneen ñoo foo mën a dem Medina Gunaas ñëpp rek ñëpp ba ñu jeex tijaan wala qaadir wala laayeen koo ci dem ci moom rek nga xam ne kii nitu yàlla bu rëy la lu rafet nga war a wax ci moom te ma histoire bi soo ko toppee dangay fekk ne ñoo bokk benn maam ñoom ñëpp ñoo bokk benn maam kon ñoom ñëpp sénégalais lañu fii lañu nekk suñu maam lañu kon war nañu leen fonk war nañu leen toppatoo war nañu leen topp war nañu leen bëgg nga bañ soo bañee benn waliyu rek Cheikh Ahmadou Bamba soo ko bañ nga ñëpp soo bañee keneen tamit bañ nga ñëpp kon dañuy bëgg ñëpp rek incha allah loolu laa doon ñaan ñëpp rek man ñëpp laa fi nekkal su ma déggee kenn wax ci ñoom dara lu ma ñàkk xam-xam wala ñàkk fasaha dinaa ci wax dara rek ngir wane sama cofeel ci ñoom incha allah balaa nga ñëw ci question bi xam naa ne mën nga ci ñëw incha allah. waaw ñu ngi sant yàlla listixaara moom sunna la waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale léegi nee na ku koy def doo mos a rëccu balaa ngay dugg ci dara
nga def listixaar yaa xam dangaa bëgg a soxna wax balaa may dugg soxna si dinaa xool est-ce que baax na ci man wala baaxul suñu biddéew dëppoo na wala dëppoowul wala dangaa bëgg jëkkër kazalika nga seet ko comme noonu wala dangaa bëgg jënd benn place comme kër wala yu mel noonu wala dangaa bëgg tukki est-ce que dina baax wala du baax mbar réew moo gën dina am jafe-jafe wala du ma am jafe-jafe lépp loo bëgg dugg rek balaa nga ciy dugg mën nga ci def listixaara nga seet est-ce que loolu mujjanteen bi fan lay mujj waaw fee bi est-ce que dina baax wala du baax yonente bi no loolu la wax nee na balaa ngeen dugg ci dara di ngeen xool fee bi fi muy mujjee est-ce que dina baax wala du baax listixaar ni ñu koy defee mooy dañu lay laaj sa turu yaay say at foo mën a nekk nag yaa xam ci Sénégal yaa xam bitim réew foo mën a nekk ci àddina bi mën nañu la seetal léegi nag affaire bi gën naa yomb ndax WhatsApp yeeg yu mel noonu ñu ngi fii mën nga ci seet incha allah soo paree nga tontu li nga koy tontu bu dee ay sarax nga wax ko bu dee li mu war a ñaan tamit pour affaire sangu yu mel noonu nga wax ko lépp daal lu war ci moom incha allah noonu lañ koy defee daal bu dee ci wàllu listixaara incha allah. alxalwa am naa ne baatu arab la li muy firi rek mooy wéet rek dem ci place rek comme place bii rek nga wéet fii lu tax nga wéet nag mën na am sa aajo moo tax nga wéet wala aaju keneen nga wéetal ko nga ñaanal ko yàlla ci aaju boobu moo xam daa bëgg tukki wala daa bëgg kër wala daa bëgg jënd oto wala daa bëgg leneen moo xam sax place ci gouvernement bi wala daa bëgg doon président moo xam wala leneen ak leneen lu mu bëgg rek nga duggal ko xalwa nga dugg ci ñaan yi nag nga ñaanal ko xalwa yi nag bari na ay façon wante mën naa ci tudd benn xalwa boo xam ne yenn saa yi bari lu mu koy def maa ngi koy defal ñu bari ci biir réew ak bitim réew mooy xalwa jawharatul kamal nag tijaan yi miin nañu ko lool ñu dul tijaan yi tamit xam nañu ko xalwa boobu xalwa bu am solo la loo ci ñaan yàlla rek yàlla def ko maa ngi amee benn téere boo xam ne dañu wax ne kenn du ko jëfandikoo il faut nga am ci ndigal bala nga koy jëfandikoo il faut nga am ndigal man nag am naa ci ndigal téere boobu ismullahil azam la loo ci ñaan yàlla def ko incha allah lu ñu wax ismullahil azam rek yonent yi ñu ko doon ñaane wala wali yi ñu ko doon ñaane mu ngi ci téere boobu kon loolu moo tax téere ñaan boobu ñaan bu rëy la aajo boo ci dugal rek yaa xam aajo bi lan la incha allah yàlla mën na ko sotti loolu tamit ci xalwa yi la bokk xalwa alquran am na fii jàng ay kaamil xalwa latif am na fii xalwa leneen ak leneen tur yàlla boo jël rek mën nga ci xalwa ndax tur yàlla yi lu muy firi mooy ay numéro la rek numéro yaa xam numéro Orange wala Expresso wala beneen numéro Tigo numéro yooyu nag ci nga koy woowee moom yàlla waaw soo bëggee woo ci nga koy woo yàlla nee na am naa tur bu ñu wax maanaam numéro bi ñu wax Razaq bu dee soo bëggee wërsëg nga woo yàlla ci Razaq wala ci bu dee ubbeeku yaa Fattah bu dee ci lutfu nga bëgg mooy yomb yaa Latif bu dee yërmande yaa Rahman bu dee leneen ak leneen nga woo yeneen tur yi yàlla neen sama tur yi tur yu sell la soo ma ci wooyee mu wuyu la wante nga bañ a juum ci numéro bi nag tur yooyu nag am na benn tur boo xam ne mooy cosaan tur yi maanaam moo boole tur yi moom la ñuy wax ismullahil azam yàlla amul benn tur bu ndaw nag wante ci waxin pour nga mën a dégg am na benn tur boo xam ne moo ëmb tur yi yëpp boobu la ñuy wax ismullahil azam tur boobu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na diggante tur boobu ak bismillahi rahmaani rahim daka mel ne luy weex ci bët ak luy ñuul ci bët xam nga loolu différence nekkul foofu dañu sësaloo kon loolu nag macha allah am na ñu bari ñu ko xam ba tax na loo ci ñaan yàlla rek yàlla mën na ko def kon incha allah loolu mooy incha allah tur yàlla. boole ñaari nit waaw loolu moom bari na ay façon xam nga soo jàngee lasraar moom xawaatim yu bari ci loolu lay dox waaw bari na lool am na ay sakkar yu bari yoo xam ne ci suñu maam Cheikh Umar la jóge radiyallahu anhu yu bari yoo xam ne suñu maam Abdullah Niass fa la jóge yu bari yoo xam ne suñu maam Alhaji Malik fa la jóge yu bari yoo xam ne suñu xadara maam Cheikh Ahmadou Bamba fa la jóge ak sama mbokk pulaar yi ñoom Cheikh Aljuma Ba Qadir yi bari même laayeen yi man ñoom ñëpp lay gës ci ñoom lépp lay gëstu sekkere bu ne dinaa ko jëlee foofu ngir bëgg rek xam-xam dafa yaatu bul wax ne kii mooy sama sëriñ moom rek lay topp xam-xam rek lay jël déedéet loolu moom nekkul kuy ut xam-xam warul mel noonu il faut nga yaatal mbir yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla dafa yaatu
bu leen xatal lu yaatu nag loolu yonente bi wax ba tax na kon macha allah ñu boole nit ñaan yi bari na lool bu dee ci wàllu fas tamit am na fas ñun pël yi moom loolu am na lu ñu ci yor wàllu fas wante li gën a bari lu ñuy def nag mooy maanaam bind alquran bi moo gën a bari ci lu ñu def ci wàllu xawaatim yi ci loolu la ñu dugg incha allah soo nit ku bëgg a déggoo borom kiram moo xam jigéen la wala góor la wala patron bu mu amee wala keneen ak keneen ku mu mën a doon rek incha allah mën nañu def ñaan ci loolu ba yàlla jubale leen ñu nekk benn yàlla def tawfiq seen diggante incha allah. am na solo seen ñu jógee foofu waxtaan ci wàllu ubbeeku ak wërsëg. wax gars yi bëgg nañu surtout maa ubbeeku la. lu jafe la nag ubbeeku dafa jafe lool xam nga nit il faut nga maîtriser biddéew yi il faut nga maîtriser leen xam naa ne yéen miin ngeen ko gars yi dañu tudd biddéew yi am na biddéew yoo xam ne ñu ngi ci suuf am na yoo xam ne ñu ngi ci ndox am na biddéew yoo xam ne ñu ngi ci ngelaw am na yoo xam ne ñu ngi ci safara nit ki nag il faut nga xam biddéewam lan la nga dugg ci biddéew bi nga xool biddéew bi li ko gàllankoor lan la loolu moo indi seet bi nag loolu moo indi seet bi nga seet kii rab moo ko jàpp wala cat wala liggéey wala lan mooy gàllankoor bi ba mënul ubbeeku bëgg am wërsëg te mënul am wërsëg soo duggee foofu nag su booba di nga xam lan la bu dee cat nga ñaanal ko bu dee rab nga ñaanal ko bu dee liggéey nga ñaanal ko loolu yëpp nag cat ak rab dañ koy mocc nag moom nit ki fu mu moo nekk ci àddina bi mën nañu ko mocc ak rab mën nañu ko mocc fi mu mën a nekk su ko neexee ñu bindal ko ay saafara ñu yónnee ko su ko neexee tamit ñu mocc ko ñu wakk defal nangam ba mu jeex fekk yónnee wuñu la benn saafara yaa xam lu la gënal rab nag lu ci gën moom ak cat fexe rek ba mu seey ba mu denc nit ki mooy nga supprimer ko rek moo ci gën waaw mën nañ ko dindi loo gis moom daa am yoon rek loo gis dafa am yoon loolu la yonente bi wax soo toppee ci yoon rek nga yegg fi nga jëm kon rab soo ko bëggee dindi dangay jaar ci yoon wi rek incha allah soo xamee biddéew bi ni nga ko war a toppee nga dugg ci biir li ko tilimal li ko tëj nga xam loolu lan la su booba dina nekk lu yomb dangay dugg ci biir rek fexe ba rab bi génn nga effacé ko am na looy jàng yu bari yu may mocc nag dugg ci ayatul quraaniya xam nga alquran moom leer la rab moom ñemewul leer soo ko jàng si yàgg rek day génn wala mu seey bu dee tamit cat bi kadalik dañ koy mocc wala ñu bindal ko ay saafara mu ñu jokk moo xam fii la nekk wala bitim réew incha allah lépp lu mu soxla rek mën na ko am ci ñun incha allah su wootee ci numéro yooyu xam naa ne di ngeen ko dugal incha allah. waaw benn baaxu ci de moom waaw benn baaxu ci rab moom daanaka ñu gën a bari tey maanaam ñu bari tey moo leen gën a sonal koo gis rek yaa xam góor wala jigéen rab moo leen sonal ba tax na rab pour nga faj ko tamit dafa jafe lool li nga wax léegi dafa jafe lool il faut nga maîtriser ko dégg nga soog ko mën a faj cat tamit baaxul cat am na bu góor am na bu jigéen bu la ci jàpp rek musiba la bu jigéen bi nag moo gën a garaaw loolu moo tax yooyu yëpp nag pour mën nga génnee ko ci nit ki wala liggéey loolu il faut nga maîtriser ko bu baax a baax fekk dangaa jàng lasraar yi wala dangaa xam sunguf fu baax a baax loolu soo ko maîtriser wul rek su booba pour nga faj rab wala nga faj cat wala nga dindi liggéey day nekk lu jafe wante benn baaxu ci jarul sax ngay wax bii moo gën a garaaw wala bii benn baaxu ci ndax liggéey su la jàppee doo mën a am dara cat tamit kazalik loo yaakaar mu tas bu dee rab day yàq sa affaire day tas sa yaakaar loo mébét du sotti yooyu yëpp dañ koy def kon benn baaxu ci incha allah musu yàlla rek yàlla musal nu ci liggéey ndax cat ak rab ndax benn feebar yooyu benn bët. mais ñu jógee foofu ñu waxtaan ci jigéen ñoo xamante ne ñiy avorté fi mu toll avorté boobu lan moo ko waral. waaw jigéen buy avorté de di ko gën a bari mu koy def maanaam li gën a bari lu koy def mooy rab. rab itam moo koy def. waaw rab moo naka def. rab baaxul ko. déedéet rab moom jigéen yu bari lu leen tere am doom rek mooy rab. waaw am na ñoo xam ne rek dañu amee hémorroïde boobu moo leen tëy ñaari façon yi yëpp ñoo xam ñu bari nag rab bi moo ko yàq mën nañu am ba ñu ëmb ba ñu yaakaar biir bi yàqu rab moo koy def waaw loolu rab moo koy def ñooñu nag
ñu bari am na loo xam ne soo ko bindalee jigéen mu takk ko def ko tiir takk ko day am doom même bu dee daawul am doom wala da doon am yaakaar mu yàqu su booba dara du ci yàqu dina am doom comme ni mu bëggee ni mu ko yaakaaree. ñu bari nag luy yàq seen ëmb daal mooy rab am na ñoo xam ne nag suñu demee ba ëmb dañu gis régal maanaam dañu gis deret loolu nekk ëmb bu yàqu ci ñoom loolu yëpp rab da koy def wante lu ci lii rek dangay seetal nit ki nag xam ne lan moo ko jàpp bu dee rab nga xam ne rab la nga dimbali ko ba rab boobu mën a deñ pour su bëggee am doom mën a am doom incha allah. macha allah am na solo. léegi waxtaan ci wàllu musluwaay. musluwaay itam am na solo trop ci doomu aadama. waaw musluwaay tamit balaa ngay def bayre lu gën nga def musluwaay ba pare. bayre bi xam nga bayre mën na ñëw léegi lor boroom. bayre bari na façon bayre góor am na bayre jigéen am na léegi nag lu ci gën nga def musluwaay ba pare. musluwaay yu ñu def nag bari na bu dee ci alquran moom du jeex. wante mën naa ci tudd benn musluwaay boo xam ne bu am solo la mooy juróom-ñaari saar yi ngay bind bu nekk 7 fois mooy suratul asri 7 fois nga bind li ilaafi quraysin 7 fois nga bind qul huwa allahu ahad 7 fois nga bind falaqi ak naas mooy qul a'udhu birabbil falaq rabbin naas benn bu ne 7 fois nga bind faatiha 7 fois da nga koy boole benn sunguf boo xam ne mu ngi jógee ci benn garab boo xam ne nit moo ci yéegoon daanu dee garab bu nit daanu woon dee daal sunguf bu jógee ci garab boobu loolu nga koy booleel maanaam saafara boobu sunguf boobu nga koy booleel ku ko def sàngat lépp lu nekkoon ci yaramam dina ko dindi bu dee nit moo ko defoon bal lay doon dellu ci moom ni kooku daanu woon dee affaire bi noonu lay mel ci ki ko defoon kon xam ne lépp lu nekkoon ci yaram rek dina ko mën a dindi yow nag bul def kenn lu bon wante ku la def lu bon moom pare day dee mën naa ci tudd boobu rek xam naa mu gën a gàtt incha allah. bayre yaatoon de bayre moom yaatoon macha allah maa ngi yore fii ay téer yu dul jeex waaw du jeex suratul waaqia wala alam nasra wala soo dem ci samsul bilaad boo ci dem rek maa ngi amee benn bayre boo xam ne benn sëriñ bu nekk Burkina Faso moo koy ñaanee wante sirru alam nasra la am na ay composants yu bari yooyu jël nag nga boole ko ci boobu ñu bari ñu ngi jógee fii ci Sénégal ak ci bitim réew ñuy dem foofu ñuy def sangat boobu fekk ñoom soo ñëwee lu rek lay def sangat boobu rek lay def ku ñëw boobu laa lay defal waaye soo jógee foofu rek incha allah di nga sant yàlla bu baax loolu yëpp tamit am nañu ko fii am na yu ñu jógee jëlee Gambie fii tamit benn sëriñ sant ay dara moom tamit jox nañu lu bari am na yu ñu jógee jëlee Mauritanie benn sëriñ mu ngi foofu am na ñu bari xam nañu ko fii nag tijaan yi bu rëy kooku tamit jox nañu ndigal ci sirru bi ma doon wax mooy ismullahil azam boobu te jox ñu tamit ay sekker yu bari yooyu yëpp tamit soo ci jaaree rek soo ñaanee yàlla mën na la defal bu dee ku bëgg jaay kër wala oto wala leneen loo bëgg jaay suñu la ñaanee lépp loo soxla incha allah yàlla mën na ci def sutur. ñu waxtaan ci wàllu koo xamante ne nit day metti fu mu toll wala koo xamante ne boppam day metti fu mu toll. parce que tamit fa bëri tamit ci biir sax. waaw loolu moom bari na loolu moom ci sama papa laa ko jëlee. sama papa. sa papa. ci moom laa ko jëlee ñu bari fii moo leen doon mocc bopp wala biir buy métti loolu lépp nag alquran la soo demee ci benn laay bu ñu wax law anzalna soo ko jàngee dafa xaw gudd loolu moo tax soo demee ci inna anzalnaahu soo demee ci alam tara ila rabbika soo demee ci loolu pour wàllu boppal li may wax ni pour wàllu boppal bopp nag mën na tuuru fekk moo ko jàpp muy métti wala fekk leneen moo ko jàpp mel na liggéey day métti bopp rab day métti bopp même cat day métti bopp yu méttee côté yu gën a bëri cat moo koy def loolu yëpp nag il faut nga xam bopp bi dafa tuuru wala cat la wala liggéey la sa boobaa nga mën ko mocc ni mu waree waaw noonu lañ ko mocc foo mën a nekk nag yaa xam fii la wala bitim réew sa téléphone rek ngay jël nga teg ko ci nopp ñu lay moccal mocc dënn kadalika mocc yax buy métti kadalika yooyu yëpp dañ koy def bu dee biir buy métti tamit soo demee ci alquran mu ngi suratul rahman laay bi mu nga fa soo demee suratul safat laay bi tamit mu nga fa am na looy bind nag boole laay yooyu ci faatee nga koy dugal nga def ko saafara nga mocca ko nga jokk muy naan
so booba incha allah lépp lu du doon métti ci bopp bi mën nga bind li ilaafi Quraysh am na benn sakkar boo xam li ilaafi Quraysh ngay bind am na xaatim bu ci ànd moom da koy raxasee bopp bi loolu tamit de wala nga bind téere bopp am na tamit loolu yëpp day dindi métti du bopp soo moccee ba pare loolu yëpp mën nga ko def bu dee biir tamit nga bind saafara bi nga mocca ko soo ko defee incha allah yàlla dina def jàmm. waaw xam na am naa ne fi may tëjee mooy may ñaan bi ku bëgg sooy loo wax soo bëggee daal loo wax nit yi wax la goonga pulaar li may wax goongo mooy dëgg la dangay faral di jàng surat inna anzalna fi laylatul qadri nga bari nga koy jàng rek loo wax tuuti rek nit yi wax goongo waaw ñu bari mën ngeen ko inna anzalna moom mën ngeen ko fii laylatul qadr ba mu jeex yaa xam nag loo koy jàng yaa xam su dee 15 fois baax na bu dee 11 baax na yaa xam li nga mën a jàng rek nga jàng loolu ci la bokk bu dee da nga bëgg am wërsëg del jàng suratul falaq mooy qul a'udhu bi rabbil falaq nga koy jàng ci lu bari nag yaa xam adat boo koy jàng même 66 baax na suratul falaq day dolli wërsëg bu baax a baax bu dee suratul naas soo bëggee mucc ci nit yi wala ci affaire lamiñ yeeg but yeeg del faral di jàng suratul naas lu bari mooy qul a'udhu bi rabbin naas bu dee tamit da nga bëgg wërsëg am na benn laaya boo xam mu ngi nii mooy bismillahir rahmanir rahim al malikul haqqul mubin wa huwa ni'mal mawla wa ni'man nasir ma ànd ak suratul waaqia surat yaasin nga koy jàng lu bari nag surat yaasin ak waaqia dañuy indi wërsëg bu baax a baax day ñëw comme taw soo ko mënee boole ak ñaan bu gàtt bi ma bismillahir rahmanir rahim al malikul haqqul mubin wa huwa ni'mal mawla ni'man nasir incha allah nga baril tamit istighfar mooy astaghfirullah loolu day dolli wërsëg te istighfar baax na ci lool foofu lay tëjee dafa am ñetti nit ñoo ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kii wax ma dama bëgg am doom kii wax man sama tool bi laa bëgguma naat kii wax asmaan tawul kenn ku ne xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy docteur yi yonente bi wax kenn ku nekk ci ñoom soo demee defal astaghfirullah bi ñu demee ci yoon wi fekk par kenn moo doon dugg recevoir par kenn wax bind ordonnance jokk kooku dem bi ñu demee ci yoon wi kenn ku nekk wax keneen ki lan la jox kooku wax astaghfirullah la ma jox wax astaghfirullah man ñun ñëpp suñu feebar bokkul ma jox ñu astaghfirullah wax waaw dem leen bi ñu demee kenn ku ne def ki bëggoon tool bi naat yàlla dogal tool bi naat ki bëggoon am doom yàlla dogal ma am doom ki bëggoon asmaan taw kon nga xam ne istighfar mooy lépp ñun ñooy set rek suñu setee asmaan ubbeeku suuf ubbeeku waaye suñu tilimee rek dara du sotti loolu moo tax nañu fexe ba set rek bakkaar yeeg balaa yeeg nattu yeeg yëpp lu ko indi mooy bakkaar li ngay gis fi yëpp loolu bakkaar moo ko indi alquran wax nag zahral fasad fil barri wal bahr bima kasabat aydi naas loolu la yàlla wax nit yi ñoo ko def rek li nga gis ci géej bi ba amatul dara wala jéeri gi ba nangootul nit yi ñoo ko def kon nañu sant yàlla dellu ci moom tuub ñu ñaan ko ndax feebar bi ñaan rek moo ci mën dara kon nañu ñaan yàlla ne su ngeen ma ñaanee ma may leen waaye su ngeen ma ñaanul ma mere leen mu mel ne man nag soo ko ñaanee ñaari yoon da koy métti day mer wante yàlla ne soo ma ñaanul damay mer man ndax moo yore lépp kon ñu ngi sant yàlla bu baax di sant ñëpp nag di ñaanal ñëpp jàmm tawfiq ak taysir di wax ne li alquran wax rek in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf